ñaari fan ci weeru janvier 2022 service yi nag sëriñ bi waxtaan nañu ci poñ yu bari foog naa maa ngi wàññi fukki poñ ak ñett bu ma ci boolee yu chef de village yi mu nekk fukki poñ ak juróom poñ bu njëkk bi ñu waxtaane ci wàllu sécurité gendarmerie ndax sécurité moom toujours moo war a jiitu ci lu ne parce que nit ñi bala ñoo tal dara sentir ni ñoo ngi ci sécurité te gendarmerie am na rôle bu am solo bu mu ci joué li nu wax mooy que ñoom balaa bis ba dinañ am daje boo xam ni commandant bu brigade bu gendarmerie bu Sangalkam dina ko daje ak comité d'organisation bi pour ñu waxtaan nu ni nan nañuy organiser woo ci wàllu sécurité bi waaye li nga xam ni aussi jàpp nañ ko ci mooy ala kulli xaal il faut que ñu am renfort bu am solo pour mën a prendre en compte walla en charge soxla yi nga xam ni am nañ ko ci wàllu sécurité bi ci jiitu mooy dalal gan yi bu may wax dalal gan yi déjà ci yoon bi am na jalonnement boo xam daan na am à partir de Bambilor ba Mbët pour mën a veiller à la fluidité de la circulation loolu daan na am leneen li nga xam ni aussi moo ci topp te mu aju toujours ci wàllu sécurité bi mooy gan yi ñëw aussi bërëb yan leen di dalal aussi nga xam ni dañ fay nekk ak seeni bagage ak seen alal ñu mën a fexe aussi ba bërëb yooyu ñu mën ko sécuriser troisième point bi nga xam ni aussi toujours ci wàllu sécurité bi la mooy bërëb ba nga xam ni fa la ñuy defee aussi cérémonie officielle bi aussi ñu mën a taxaw foofu aussi taxawaay bu mucc ayib la nga xam ni aussi loolu lay àndal mooy ñoom fa nga xam ne fa lañ leen di dalal aussi ñu mën a jël seen temps ñëw xool ko su fekkee ni am na ay observation yoo xam ci ñoom bëgg nañ ko see def ñu bokk ak yéen ñu xool loolu nu ñu koy amale wax nañ aussi ci wàllu barrière yi nga xam ni aussi daan nañ ko indi foofu ci wàllu liggéey bi su ko defee bu boobaa comité d'organisation mooy bind demande jaarale ko ci préfet su ko defee incha allah ñi nga xam ni ñoo ci war a jot dinañ ci jot ci nu mu gën a gaawee donc loolu mooy wàllu gendarmerie bi ñu jógee ci gendarmerie aussi wax nañu sapeur pompier ñaari point benn bi mooy maye ndox bi ñu daan maye ndox ñaareel bi aussi mooy taxaw gi nga xam ne daan nañ ko taxawu nit ñi ngir mën a saytu seen nekkaayu yaram ci loolu ci wàllu ndox mi donc am na tuuti réticence mais loolu dinañ ci waxtaan ak ki nga xam ni moom moo yor compagnie bi pour ñu mën a nan ko daan defee maye ndox pas maye ndox ñëw gaare oto mais ñëw indi ndox bi après dellu su ko defee yéen ngeen wut fu ñu koy defee li ci toppaat aussi mooy ñi nga xam dañuy ñëw nag pour saytu nit ñi aussi incha allah ñoom it ci loolu am ñu ci benn xel ñaar dinañ indi nit ñu doy pour fépp foo xam nit a nga fay dal ñu mën faa nekk pour mën a surveiller seen nekkin foofu fi ñuy defee aussi cérémonie officielle bi aussi bu jotee aussi ñu indi fa seeni nit pour mën a gunge ñu ci cérémonie bi service d'hygiène aussi jël nañ kàddu nit ñi aussi rafetlu seen taxawaay ñoom nee nañu dinañ ñëw ñetti fan avant bus bi pour pomper désinfecter désinsectiser lépp loo xam ni aussi war nañ ko fa def ñu def ko fa ñetti fan avant bu jàllee aussi incha allah ñu gunge gan yi ba nu ñibbi te dañ ko daan defee nañ koy defee donc aussi dinañ bàyyi xel contexte bi muy wàllu feebar bi ñuy tuddee coronavirus nga xam ni foog nañ ni jeex na mais jeexul am na beneen doomu jàngoro bu bees bu génn bu tudd lan Omicron donc incha allah am na loo xam ne nee na sax dina ko indaale pour jàppale ko comité d'organisation bi man aussi si loolu wax naa ni aussi dinaa jéem a xool
lu ma am si masque wala gel wala dara aussi ma jàppale leen ko si bis bi. bi loolu jàllee aussi service d'hygiène wax nañu eaux et forêt aussi si wàllu matt beeg yooyu ñoom it ñu wax ni dinañ taxawaay bi nga xam ni daan nañ ko taxaw. bi si jiitu mooy autorisation bi ñuy ñaan jëmale ko ci directeur bi pour am matt fële ci Tamba su ko defee yéen soo leen ko bindee ni mu gën a gaawee ñun ñu mën koo transmettre service yi ñu def li ñu ci war a def autorisation bi ñu génn ko. leneen li nga xam ci aussi Diallo wax na ko te wax naa leen ko mooy ci côté mbëtt ak yooyu garab yu dee yi nga xam ni daan nañ leen autoriser pour ngeen gor ko ñoom it ñu mën leen a gunge ci loolu pour ngeen mën a au moins dajale matt fii ci àllu Bambilor bi. loolu aussi du am benn jafe-jafe. li ci toppaat aussi mooy wàllu wér-gi-yaram comme ni ñu ko waxee docteur daan nañu def at mu jot daan nañu bind liste pour garab yu ñu soxla maire bi moo leen ci doon jàppale. loolu aussi dinañ ko defaat ren joxaat ko maire yi di yaakaar ñu dimbali ñu ci loolu. leneen li ci des aussi mooy ñoom dinañ wut équipe boo xam dinañ ko indi ci case de santé bi nga tabax foofu pour ñu nekk fa peut-être il verra ba xam dina mën a doon la veille wala le jour lañ koy def mais en tout cas dinañ am équipe boo xam dinañ ko fa teg ak ay infirmiers et certainement donc le docteur ak ambulance pour képp koo xam ni am nga fa jafe-jafe wér-gu-yaram ñu mën a laa dimbali ci ni mu gën a gaawee. dinañ bàyyiwaale xel bu baax aussi sensibilisation mooy gën a ñaax nit ñi ñu bàyyi xel ci feebar bi nga xam ni mooy feebaru coronavirus. Croix-Rouge aussi ñoom it jël nañu kàddu pour feddali li nga xam ni daan nañ ko def ci xadara bi ñu wax ni en tout cas loolu dinañ ko def nan ko daan defee incha allah te du am benn jafe-jafe. bi Croix-Rouge jàllee aussi ñi nga xam ni ñoo yor cet gi muy waa ICG aussi ñoom it wax nañ ni dinañ fa ñëw xool la liggéey bi laaj ci engin ci pelle ci lu mu mën a doon. bu ñu ko gisee su ko defee ñoom it dinañ ñëw ñaari fan avant bis bi pour lépp loo xam ni mbalit la fa dinañ ko tonni bale ko ba mu set ba pare bàyyi fa équipe boo xam ni gan yi bu ñuy ñëwit bis bu ñu ñëwee bu amee lu takk ñu bale ko sànni bu événement bi jàllee aussi dinañ ñëwaat defaat même opération bi pour que xew-xew bi du bàyyi benn mbalit wala benn tilim foofu ci village bi. loolu aussi ñu waxaale mairie bi mu dugal ci loxoom pour jàppale ICG aussi ci liggéey boobu. leneen li ñu ci waxaale aussi mooy wàllu Sénélec bi aussi. Sénélec li ñu wax mooy lampe yi nga xam ni dafa lakk ñu remplacer lampe yi. courant bi aussi ñu mettre village bi hors délestage ci jour bi yëpp wala la veille mais particulièrement aussi mooy heure cérémonie officielle bi nga xam ni mu ngi tàmbali ci ngoon gi ñu gën koo bàyyi xel. bu loolu weesoo aussi mooy dal yi nga xam ni fa la ñuy dalale gan yi aussi ñu mën fa yóbbu courant yóbbu fa aussi lumière. ensuite aussi fa ñuy toggee aussi ñu mën fa yóbbu courant yóbbu fa lumière ñoom it wax nañ ni incha allah taxawaay ban fa daan taxawee taxawaay boobu lañ fay taxawaat mais wax nañu aussi mairie ci wàllu woowu aussi ñu xool lan lañ ciy jàppalee Sénélec ndax éclairage public bi aussi mairie bi am na ci wàll. bi nu génnee ci loolu ñu jox kàddu gi ñi nga xam ni ñooy waa Sen'Eau ñu yor ndox mi mais foog naa ni foofu la ñu wax mooy Sen'Eau eggagul ci daara ji bëgg nañu donc ñu def extension ba ndox mi jógee ci village bi àgg ba ci daara ji mais également extension à l'intérieur du village de Mbët. ci loolu directeur bi nga xam ni moo yilif Sen'Eau am na yoon bu mu ñu teg yoon bi mooy ñu fexe rapidement bind demande d'extension ou donc adressé ko SONES mais ma wax ni aussi bu nu amee devis bi bu fekkee ni maire bi aussi mën na ko prendre en charge aussi mu xool la mu ci mën a prendre en charge mu prendre ko en charge li ci des nag aussi ñu xool ak waa SONES nu koy toppee incha allah ba balaa bis bay ñëw bu ko yàlla dogalee donc ñu mën a am la nga xam ni moom lañ ci bëggoon. leneen li nga xam ni aussi toujours ci wàllu ndox mi retenir nañ ko mooy Sen'Eau ñoom nee nañ dinañ joxe ñetti camion citerne yoo xam ni ñoom ñooy dem di rooti di indi bu ko defee aussi ndox du fa manqué. li nu waxtaanewaat aussi mooy wàllu contrôle ndawal gan fay consommer mooy jur gi fay lewetal aussi élevage aussi am na liggéey boo xam ni daan na ko ci def ak comité d'organisation bi
madame Thiam nee na incha allah dina fa ñëw balaa bis bi pour su ko defee moo comité d'organisation bi ñu mën a ànd def liggéey boobu ni mu waree. commerce aussi donc jël na kàddu aussi pour wax ni ñoom dina am ñaari contrôle yi ñuy def bi ci jiitu mooy ñu fexe ba njëg yi nga xam ni moom la ñuy appliquer foofu mu doon njëg yu méngoo ak li yoon tëral leneen li ci des aussi ñu fexe ba ña fay jaay aussi produits yi ñuy jaay mu doon produit yoo xam si yu nu terewul la. bi commerce jàllee aussi ONAS aussi mooy ONAS ñoom it wax nañ ni ñoom it pare nañu pour gunge la ci bus bi ci loolu donc dañ leen di bind lettre rek wax leen li ñu soxla su ko defee ñoom dinañ ko mën a suivre léegi bu boobaa xëy na comité d'organisation mooy wax rek dal yi nga xam ni moom la ñu jàpp ni fa la ñuy dalal gan yi su ko defee ñoom ñu jël matuwaay yi pour fépp foo xam ni war nañ fa dem ñu dem fa avant bus bi bu bus bi jàllee aussi ñu dellu fa def liggéey bi nga xam ni moom lañ fa war a def. mairie Bambilor aussi jël nañu kàddu pour feddaliwaat donc seen taxawaay ci bus bi ci lépp loo xam ni mairie bi daan na ci taxaw lu aju ci garab yi lu aju ci cet gi lu aju ci làmp yi lu aju aussi ci wàllu faaleen la waxoon ak jaween xawma donc loolu aussi xëy na dañuy bàyyi maire ak sëriñ bi ñu waxtaane ko. chef de village yi aussi ku nekk jël na kàddu pour feddali taxawaayam ci bis bi ñaax service yi aussi pour képp ku nekk engagement bi nga jël nga jéem ko respecter ci tënk daal sëriñ bi donc loolu mooy li nga xam ni moom lañ fi waxtaane bi nu dooreek léegi. Je suis Madame Diagne Fatou Sembène, chargée de la formation, de la nutrition et de l'environnement santé au niveau des cantines scolaires au ministère de l'Éducation nationale. L'éducation du ministère, c'est nous avons des cantines scolaires dans les écoles. Et dans ces cantines, on compte donner les enfants des aliments sains, nutritifs et variés. Un jardin bio, comme je peux le dire, nous faisons manger des aliments sains, comme je l'ai dit tout à l'heure, des aliments sains variés aux élèves. Parce que nous tenons à promouvoir le consommé local au niveau des cantines scolaires. Nous voulons que les enfants qui mangent dans les cantines consomment des aliments qui sont produits dans le département de Rufisque. Est-ce à dire que dans le futur, donc, c'est vous qui serez les clients potentiels de ces jardins? Oui, en quelque sorte, parce qu'au début, on cuisinait dans les écoles. Maintenant, avec une réflexion, on a jugé nécessaire de créer des cantines scolaires qui consistent à cuisiner dans des cuisines centrales qui consistent à cuisiner dans ces cuisines-là et les acheminer vers les écoles bénéficiaires. Donc vous comptez être des partenaires avec le jardin, oui. Donc tout à l'heure, ils ont dit qu'à la récolte, on va le diviser. Par exemple, on prend les 50% pour le jardin, il reste 50%. Les 25%, c'est pour un don et les 25% aussi, c'est pour la vente. Oui. Donc on va acheter ensuite. Si le don peut nous parvenir aussi, ça sera mieux. seen nekkuwaay mooy fexe ba xiif jeex ci bokk ci programme boobu li ñu war a jëkk a def mooy jàppale leen ci seeni bëgg-bëgg mu emook suñu man-man ndax nit ki mën na am bëgg-bëgg seen xol sedd bu ñu wàccee ngoon doog a mën a ñibbi si seeni kër loolu bu ñu koy tënk loolu mooy li waral ndajem ak ndaje yiñ ci daj waxtaan ci fànn bu ne ci gàncax yi mbéy mi ñu nar a béy fii tooke jooju dañ ko ciy dindi kon dina tax ba suñu wér-gu-yaram gën a suqaliku loolu mooy yéene kuréel gi nga xam ne day loolu mooy seen yéene moo tax ñu def fii benn tool boo xam ne moom la ñuy wax toolu sellal googu nag dañuy ñaan yàlla ñi jël seen alal def si yàlla may ñu kàttan ak man-man ba ñoom bu ñu ñëwee ñu bañ a am gàcc ci liñ doon jël seen alal ma dolli ci ne it amul benn dërëm wekkuñu ci nguur ñi nga xam ne dañu yor kuréel goo xam ne lépp luy wàllu lekk ci àdduna Bambilor dafa am tànneef gu ñu leen tànn
si li nga xam ne juróom-benn téeméeri communes yi war a nekk ci biir réew mi ñu tànn nañ ci ñun ak waa kon dinañ gërëm jëwriñ yooyu sant leen ci tànneef gi ñu tànn commune bu Bambilor loolu moo doon kàddu yi ma ne woon naa ko ci wax. gërëm ñu war a taxawal ñu ngi ko bëgg a taxawale ci SEDAF bi fa la ñu bëgg a def waañ wu ñuy toggale suñu doom yooyu si budget bi nga xam ne xayma nañ ko ñu war kaa votel 20 fan ak juróom-ñeent wala fanweeri fan yii si weeru décembre wi ñu ne incha allah dugal nañ ci koom-koom boo xam ne loolu buñ ci mën a ak gunge nag dinañ ci gunge ñii sax waa SYCODEF ñoom dinañ ñu ci gunge ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen pour que ñu mën a taxaw suñu doom yi ci li nga xam ne mooy seen njàng loolu moo doon. Wow.